mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw xam naa du jëm ci wàllu li ma doon bind léegi mu jëm ci wàllu mbaam yi. dama wax rek fi àdduna bi toll ak yu bari niñ koy jëfandikoo surtout ci jamono ji. maanaam dama wax ne mbaam yi ñuy jëfandikoo ci di jël seen der yi ak seen meew mi, deru mbaam yi ñu ciy liggéey ay diwukaay ak ay liquide pour nit ñi di ko diwoo mu leen di jox ay teint yaram. nga xam ne ci wàllu kër docteur ñoom dañoo wax ne day tax nit ñi yéex a màgget su ko nit kiy diwoo. ay diwukaay yu foor lañ ciy defar. bu dee meew mi ñu ciy defar ay mbiskit wala ay koroket wala yeneeni xeet pour ne day joxe wér gi yaram. loolu nag dafa yóbbu ci li ñu soxlawoo ci wàllu mbaam ci àdduna bi ci lenn ci réew yi mu bari surtout jamono ji. moo tax sax gis nañu yenn réew yi dañoo manqué ay mbaam. léegi li ñu xool ba gis ko ne bu ñu àggee fii 2027 danañ soxlawoo lu toll ci juróom benn million ci ay mbaam. 6 millions mbaam la ñuy soxlawoo pour liggéey boobu mën a continuer. deru mbaam yi lu ci bari dañ koy jël li ci liggéey ay diwukaay yu yaram, di ci liggéey ay liquide mu jëm ci wàllu kër docteur. comme ni italien yi di jëlee meew mi di ci liggéey ay koroket yu neex ci gémmiñ ngir ne day joxe nangam ak nangam. jamono ji ñu toll nag daanaka lu bari fi ne réew yu koy soxla yëpp dañuy dugg Afrique di fi wut si léegi. dañuy dugg Afrique di fi wut si ay mbaam ngir loolu mën a nekk. moo tax bu ñu xaymaa li ñu xayma ci jàpp ne fii 2027 danañ ko war a soxlawoo ci ay mbaam pour liggéey boobu mën a dox dana toll ci 6 millions mbaam. léegi nag ndax mbaam am na ay njariñ wala amul ay njariñ, amul lenn lu yàlla bind lu amul ay njariñ. waaye ndax dagan naag daganu nag ci jullit bi kooku moom fuqahaa yi ñoo koy àtte. waaw man dama indi rek réalité li am fil xaqiqa. waaye ndax baax na ak baaxut, ndax jullit bi mën na koo jëfandikoo wala mënu koo jëfandikoo, kooku moom fuqahaa yi ñooy wax la ca lislaam àtte. waaye dama indi rek fi àdduna toll ak li ñuy jëfandikoo. yu bari tey ñu koy jëfandikoo ci xeetu jur gi te fekk lislaam daganalu ko. ni ki mbaam xuux yi, ni ki yeneen ak yeneen. mën na am njariñ waaye ndax baax na, kooku lislaam mu koy àtte. mi ngi mel ni sàngara, ndax am na njariñ wala amul njariñ, am na njariñ waaye nag lislaam da koy àtte. wa ismuhuma akbaru min nafihima. sàngara am na njariñ waaye yàlla dafa wax ne bàkkaar bi moo ëpp njariñ li. jur gii ngi seen yëpp am nañ ay njariñ yu ci nekk yu bari waaye ndax dagana wala daganut, kooku moom lislaam a koy àtte. dama wax rek fi àdduna bi tollu tey ci yu bari yu ñu jëfandikoo ma indi tey mbaam. bu ñu seetee ay jamono ci lenn ci réew yi quantité bi ñu doon am ci ay mbaam dafa wàññiku bu baax sax. am na réew yoo xam ne ay 92 amoon nañ toll ci ay mbaam 10 millions ak benn ci ay mbaam. tey bu ñu xaymaa li ñu yor ci ay mbaam 2 millions mbaam képp la. kon moo lay wane ne niñ koy jëfandikoo dafa bari, liñ ciy soxla dafa bari. loolu day dem ba indi nag réew yu bari seen quantité bi ñu amoon ci ay mbaam wàññiku. te ginnaaw ñu ngi continuer di ko soxla ci kër docteur di ci liggéey ne day faj. ñoom ñoo ne day faj. xam-xam saxal na ci ne mbaam am na luy faj waaye ndax jullit mën na ko jëfandikoo, kooku moom lislaam a koy àtte. dama indi rek wàllu xam-xam science. réew yu bari 1992 ak biñ fay àgg amoon nañ ay lu bari ci ay mbaam te léegi dafa manqué. lim bañ naan am amatuñ ko ndax lan li ñu koy jëfandikoo moo bari. ñii dañ koy rey ngir soxla der bi, ñii dañ koy rey ngir lekk ndawal gi. xañ na fii rek Sénégal, mais boo génnee fii réew yu bari dañ koy lekk. côté Chine, Inde mbaam amuñ problème bi. Sénégal gi sax léegi nga day fekk kuy wër mbaam, man gis naa ko
taxaw naa kër Mbooloo Njaay ay chinois yi ñëw di laaj mbaam di pour jënd mbaam pour rey ko lekk kon soo génnee fi mu lekk du problème. léegi nag der boobu ñuy jëfandikoo nag di ci liggéey ay toccamukukaay mooy yi ñu rafetoo ay diwu yaram ne boo koy diwoo day tax sa der bi du gaaw a màgget loolu ci science mën na am mais ndax lislaam nangu wala lislaam nangu ko kooku moom fuqahaa yi ñoo koy àtte ñooy wax loolu waaye ci wàllu science lañu indi. léegi nag jëfandikoo bu bari boobu dana tax ba mbaam yi quantité bi ñu doonoon ci àdduna day wàññi ko. léegi bu dee suñ côté réew yi africain yi Afrique gu ñuul gi comme ñun ni ñuy jëfandikoo mbaam bariwut quantité bi ñu ci am dafa bari moo tax léegi ñu koy wut ñëpp daw wut si Afrique même Sénégal gi sax da ngay gis ñoo xam ne dañuy làqatu jël mbaam di ko jaay dibi mbaam yi ñu ngi fi xas dibi fas ñu ngi fi xas waaye doo ko xam waaye boo gënee ci yenn réew yi moom amuñ problème boobu waaw. moo tax nag léegi li quantité bi nga xam ne jàpp nañ ne fii 2027 danañ ko ci soxla dana àgg ci 1 million ci ay mbaam ngir lan der bi la ñuy jël liggéey ji te fi mu ne der boobu garam bi rek fi mu ne liñ ci liggéey garam bi lu seer lañ koy jaayee lu seer looloo tax nag muy manqué loolu yëmb rek ci mbaam yi ci jur gu bari ñu ngi ko ciy def jur gu baree bari comme ni mu amee ci garisu mbaam xuux yi amee ci yeneen ñu koy liggéey comme ni mu amee ci sax yi nga xam ne guub yi lañuy jël di ko def ci naan yi Coca Cola Pepsi pot drink yi et cetera yu baree bari yoo xam ne pour mu mën a am guub boobu ngay naan guub yi ñëw sax yi la ñuy jël def ko ci. sax yi nag ndax dagan na wala daganut loolu la ci borom xam-xam yi àtte ku ne dégg na ko waaye lu bari ci boisson yi ñu naan guub boobu ñëpp xam nañ ne wala boog ñu am xam-xam xam nañ ne pour mu mën a am guub boobu bu dee surtout bu dee Coca Cola wala yu mel noonu fokk ñu jël sax def ko ci loolu lu leer la foofu la àdduna toll loolu rek laa bëggoon a leeral maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaan ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.